ngi taxaw ak Binet Samb Série Moussa Faye Binet tey nga woote anytime gannaaw bi nga marié 2017 ba léegi bari na nag ñenn ci commentaire yi rafetlu nañ bu baax a baax acte bi nga def mais am na ci ñenn ñoo xamante ne tam am na ay critique di wax ni ku marié depuis 2017 ndax Binet dafay jéem a garder buzz bañ a wàcc wala dara d'abord lan ngay wax. waa dama leen di nuyu yéen ñëpp tam di leen sant di leen gërëm di leen wax ni kontaan naa torop ci seen teewaay. di wax ni tamit wax moom tout le temps heure bu ma xëy dama koy dégg loolu du tey man buzz forcé wu ma ko xëccu ma ko ba ma juddoo ba léegi dama am buzz déggoo ma de nitu coow laa xëy na nag yéen doo leen mën a comprendre mais Médina bi ma dëkk xam nañ loolu man Binet ba ma juddoo ba léegi ñu ngi wax te nag ba may marié wu 2017 ba léegi ñu ngi ci janvier 2025 am naa droit fait def sama 8 ans de mariage def ko anytime dëgg la wala du dëgg te loolu dafa yàgg nekk sama rêve genre pour ma def benn anytime pourquoi pas enterrement parce que loolu dama daan toog sax même pas bu dul si temps yi nga xam ne siiw ma woon dama daan toog naan yàlla bu defee ma yor tuuti wecc damay def anytime def enterrement parce que dafa ma neex dama ko bëgg. kon Binet am na xaalis non maa ngi sant yàlla bu baax maa ngi sant yàlla bu baax di leen wax ne gis ngeen bâche bu yànj bi ngeen gis. Messieurs moo fi jaar man nee naa leen dama am ay nit yoo xam ne maa ngi sant yàlla daal génneewu ma sama xaalis pour ñi nga xam ne damay dalal xel pour ñi nga xam ne ñu ngi doon nekk ci commentaire yi naan Binet xaalis bi mu doon enee waroon na am fu mu mën a xaj wala waroon na ci def leneen waa parce que xale laa mais dofuma tamit ndax xam naa lu ma bëgg. mais Binet gis nañu comme métier ci coiffure wala salon ñu bari tamit di wax xaalis bi nga dépensé fii mënoon nga ci ubbi place comme ça yeneen morom yi nii def ak yooyu. waaw loolu bu jotee rek yomb incha allah parce que fii képp kuy def dara rek bëgg nga ci gis avancement bëgg nga ci tekki parce que lii nekkul loo xam ne luy wëy la mais yàlla mooy xool ku ko neex mu def ci yow li ko neex du dëgg mais nag nañu nangu rek parce que tamit fu mu amee nit ñu wax lu baax day am nit ñu wax lu bon maa ngi déggale bàyyil yow. génn foofu ma dem di continuer di def salon ci sama benn xarit ki ma maquillé tey Jena Beauty maa ngi koy nuyu. lépp lu ma xam si maquillage moo ma ko jàngal yàlla def ma ñëw di sëy si ngéwél tijji cantine bii ngeen di gis ma tijji ko di ci liggéey mais en tout parce que ba ma demee ba ci biir dafa am yoo xam ne mu am du lépp la ñu mën a wax daal lu ma ci génnee mais man ba léegi ñaan naa yàlla tijji sama salon continuer li ma doon def lu jot daal yomb loolu laa ko mën a waxee. démb ba ma la posé question danga ma ne Amina dafa am loo xamante ne dama ko dund ak Moussa Faye. yaatu na bëri na. mënu ma ko expliquer ma tànc la nga bañ a wax. naa tey di nga may loolu internet. non loolu ñëwagul bu ñëwee rek dinaa ci wax incha allah parce que bu ma koy wax ba fii ba suba du ma fi jógee loolu daal may leen ma ko rek. sa comportement ak Moussa déjà gis nañu mën nañ na torture wala tey da nga koy jaay prek ne ni voilà gars yi di daan Binet war na mën a taxawoo ki nga xam ne moo di borom këram neneen ak neneen déjà loolu nag nga koy wax. kii góoru mbaxal la rek ah. waaw sama comportement ak Moussa. waaw loolu lépp li ko waral yëpp mooy complicité bi ñu am rek parce que sama xarit la chaque jour ma wax leen ko nee naa leen fu ma jëm man ak moom ñooy ànd gënoon na fi métti ñuy ànd dañuy romb sa nit ñi duñu jéem parce que benn koñ bi nañ fa romb 5 fois fu muy dem man ak moom ñooy ànd moo tax nag loolu c'est normal parce que bëri na tam ñu ko bëgg te amuñu ko lu ma neex laa koy def sama jëkkër la xanaa du maa ko moom waaw mi ngi noonu. loolu rek la aussi tamit moom dafa mel ni dañ naan moom amul kër ko ñoom Binet ci néeg ba la dëkk wala seen intimité est-ce que yéen a ngi koy dund yee ñaar. déedéet dunduñu ko ndax Badou Sylla mais nag man yooyu moom garaawul parce que Badou cousin Moussa Faye la mënu ma ci dara mënulu ma leen dara te Badou dafa dox relation bu bëri dafa dox lu bëri sama diggante man ak Moussa moo tax xam nga rek dama koy muñal seytaane la gaa mais garaawul daa ko gérer. mais Binet gis nañ sa diggante Jojo Glow Skin nga koy defal ay pub démb laaj naa la ko nga ne ma sa nit nga da ngeen bokk di liggéey ngay def anytime gisuñu fi Jojo. waa Jojo man marenew ma ko wala ma tuddee ko pour mu ñëwal ma non parce que man gëm naa ni bu amoon jot dina ñëw man gëm naa loolu woo na ma sànq ba may maquillé wu wax na ak man nee na ma carrément dafa am lu ko téye te man xam naa ne dafa am lu ko téye mais xel bi yëpp mi ngi ci man loolu moom man gëm naa ni Jojo bu amoon lu ko téye daf may fekk si parce que franchement am na fu ma teg loolu sax man loolu xam naa ko. mais invité ngeen yeneen couple ay Oumy ak Sega ak yooyu. waa invité naa leen ñoom ñëpp parce que bu dul dara sax samay moroomu kii jeeg lañ daal invité naa leen ñoom ñëpp Oumy ñëwal na ma kontaan naa ci lool ñeneen ñu ñëwul tamit ma xam ne rek dañoo temps bee leen téye parce que ku ne xam ne ni temps amul xam nga mooy loolu daal temps bee xoj nit ñi mais daal ñi ma ñëwal tamit kontaan naa ci ñoom
ndax man moom ku ma dompat ma màttal noonu laa mel. Moussa ñëwoon. Moussa nuyu nañ la. fay naa leen. mais Moussa pourquoi anytime bi. ci jamono bi. waaw anytime bi moom moo ko bëgg rek xam nga nit moom boo nekkee ak jigéen mu muñal la bañalu la dara lépp lu mu bëgg rek yow war nga ko si mën a fekkee lu baax la ndax moom moo toog ne ma Moussa bientôt dañuy am 8 ans de mariage te war nañ ko feete suñu 8 ans de mariage ma ak yow anytime laa ko bëgg a def ma ne ko ayca loolu yow loo bëgg rek loolu la ñuy def léegi mu def ko waaw woo ay xaritam ñu wuy si ko ñu woo suñu waa kër tamit wuy suñu waaw di gërëm ñëpp di sant waa koñ bi di sant ñëpp di sant Ami Ñang mii moom tamit kii sama mag la sama lépp la waaw di leen sant tamit yéen ñëpp waaw di leen gërëm bu baax a baax di leen ñaanal jàmm. succès biir Sénégal ni mu méttee. est-ce que yéen tamit yéen a ngi bàyyi xel di toog di waxtaan di créer di jéem a xool seen avenir pour créer dara ëllëg parce que gis nañu ñu bari ñoo xamante ni buñ tolloo fi ngeen toll nii ñu ngi fexe di ubbi boutique wala ñuy créer marque ak yooyu ndax yooyu noonu yéen a ngi toog di ko bàyyi xel. waaw fii moom nit boo nekkee si dara lépp loo nekk rek loo xam ne yow bëgg nga si avancement rek nga si bëgg doo nekk si dara loo xam ne looy delloo ginnaaw nga si bëgg waaw am nañ ay projet yoo xam ne teg nañ ko te incha allahu rabi yàlla lu mu maye bu ko jëlul incha allah dinañ ko gis waaw na ñun moom liggéey rek la ñuy def waaw nga nag affaire na payen saa yi nga nekk si affaire yi dégg ñu naan leen dem leen liggéey uti leen liggéey wala def leen li def leen li mais ñun nekkuñu ay góor yaa fuus waaw ñun ku ñëw fu ñu dëkk da nga xam ne ñun yaa fuusuñu dañuy liggéey barke Serigne Touba dañuy liggéey dañuy tëgg man am naa ay 1500 métiers mën naa ko man barke Serigne Touba laaj ma kii man sama télé bu yàqoo kenn du ko defar maa ngi koy defar ventilo maa ngi koy defar sama bopp peinture oto liggéey naa ko tailleur liggéey naa ko man mën naa lépp te géwél nga damay tëgg sabar mais Moussa polygame bi la appliqué wala monogame ndax gis nañu bu mi na defee nii nga def nii xeex day am ba démb ci photo yi gis nañu loolu instant yi nag waxal ak internet yi mu leer polygame bi mooy ngay appliqué wala monogame waaw xam nga Moussa nga wax te Moussa moom si turu saxaaba yi la bokk te man diine rek laay topp diine waaw diine laa wax télé ngay waxee di wax yi non dama ne man diine laay wax toppal diine waaw ñii gërëm ñëpp di leen gërëm yéen ñëpp waaw di gërëm ñi fi teew ñëpp waaw ñaareel mooy question ngay yem wala ñaareel Binet bu ko gaañ gaañu ma ko Binet bu ko gaaj bàyyi ko mu waaw wax bàyyi ko mu wax Binet day wax ak Sénégalais ñoom yéen lay waxal waxal yow dëgg waxoon nga ko de te man dégg nga ba ko kër ga dama damay takk ñaareel on est en 2025 de. waaw 2025 moom at bu bees la moom lu ne xañ na si moom lu ne mën a si am kon mën nañoo xaaral waaw ñaanal leen ma rek yéen ñaanal leen ma may am jàmm ak salaam rek ñi jiite réew mi yëpp ku ne am na ñaar Diomaye sa ñu ñaar ngi lay dugal de ñoom ñi ay célibataire la ñu lay boo nga xam looy wax Saliou moom ku amul ñaari jabar moom yaa ngi si erreur moom dëkk bi ñu ne waaw dama ne président yi lañ wax président yi laa leen wax mais président yi ñoo am loolu président yi loolu lañ am loolu mënu ma si dara ñu dem loolu man loolu dama ci toon parce que nee na président yi lay waxal waxu la man nan waxoon dëgg naa nekk président Sénégal pourquoi pas à tout moment mun naa nekk président nga nekk première dame 12 métiers laay def mais bi nekk nan waxante dëgg ngay sëy biir seen gis nañu polygame gis nañu polygame la nit ñi waa géwél yi gën a appliqué doomu géwél bu ne day am ñaar ba si ñett ba si ñeent amul loolu tax du ko bokk amul fii am na fi non non Moussa waxal kan na wax bi ne Moussa waxal na wax samay papa polygame bëri na fi ay papa Moussa sama papa am na fi daal waxal sama papa bu amul si turandoo léegi sa turandoo benn jabar la am sa papa say maam ñi fi nekk ñëpp benn jabar la ñoom Mbaye Dieye Faye ak ñoom ñëpp benn jabar la yow xam nga ni si man ngay man dee maay teggi aas bi nag famille day am loolu bi ne lu tax bëggoo bokk famille fa mu am sacrifice ngëwël maay sacrifice ah bi ne lu tax bëggoo bokk mais xam naa ko man tey xam naa ne suuf laay fanaan boo leen demee man su ma defee dara noonu lañ may def si suuf laay tëdd bu ma tëdd si lal mais kontaan nañ ci yéen nag amuñu seen fay franchement seen liggéey rafet na te bu dul yéen it bu dul yéen nit ñi duñu feeñ mi ngi noonu liggéey bi rafet na macha allah ñu ngi koy rafetlu bu baax di leen wax ne yàlla na leen yàlla defal jàmm tamit metti na moom di ngeen dégg lu ne mais noonu la mais bi nag gis nañu sama dernier mot si fas nga yéen waaw tey da nga indi cosaan ne ma doomu lébu laa damay def sama yëfu maam waaw sama maam lébu la man dama bokk si waa Thiawlène Tëngéej bokk si waa Yoof kon fallait que ma def cosaanu lébu parce que man Samba laa sant Samba Jogali Maam Moussa Mbaye Diagne ku ne xam na ni nag man bu ma deful lébu sax tooñ waaw mi ngi noonu moo tax ma def fas aaral loolu rek a ko waral du leneen. Binet
est-ce que en vraie vie ni ngay wane nit ñi ci TikTok beeg YouTube beeg yooyu maanaam ngay napp Moussa ni mu Moussa ñi mu wax mu ragal la ba ñëpp gis ko ci sénégalais est-ce que c'est vrai bu lamp yi fayee noonu ngeen di dundee seen biir kër yéen ñaar waxal. waaw kii bu lamp yi fayee la gën a kii sax la gën a garaaw ko ci affaire yi vidéo yi barke Seydina Muhammad du ma waxantu maa fi nekkal aawo yi nag bu dul dara du dëgg maa fi nekkal aawo yi fii aawo yi fi nekk ci Sénégal ñi maa leen di représenté maa leen di xeexal te kenn du ci takkal góor yi ay nen lañ am na nenu baxal am na nenu omelette am na nenu mayonnaise te nenu mayonnaise bi nag cappala ku ne ñam waaw bu ko defee di gërëm Diarra mi nga xam ne moo ma décoré ñi ma bâchel waa Mrs Events sañse bi Wizi création mi nga xam ne moo fi jaar kontaan naa daal ak ki ma maquillé Jena Beauty Aram bay kontaan naa bilaay mënuma sax ana mbaxal ote sama ote ñi samay nit lañ man mbaxal bi ñëw leen am na limon am na kaani ci yéen la des